loi numéro 6 mooy fexeel ba nit ñi remarqué la ak prix bu mu mën a jar. loi numéro 14 bi mooy waneel xaritoo pour doon espion. gars yi tey dañuy ñëw ak yéen ci téere bu ñu bëri doon laaj muy les 48 lois du pouvoir bu Robert Greene. ñu préféré woon nag jël suñu temps jàngataat ko bu baax wala ñu ciy def vidéo ndax dafa doon benn téere boo xam ne dafa bëri ay polémique. ñi rafetlu ko jàpp ni jàng ko mënul ñàkk. ñeneen ñi ñaawlu ko parce que ci affaire hypocrisie lay dox. effectivement nag day dox ci affaire hypocrisie. waaye nag loolu terewul bëri na ay njariñ ñun ci mën a jàngee. dina tax nga gën a xam àdduna gën a xam ñi ngay jëflanteel ak seeni objectif. ñun nag suñ position mooy dañuy conseil képp koo mën a jàng nga jàng ko wala nga déglu ko. même boo dul jëfe loi yi ci nekk di nga ko xam ba kenn du ko jëfe contre yow. dina tax nga mën a moytu fiir yi ñu lay tegal ci sa yoon. téere bi nag li ko tax a jóg mooy nan ngay def ba am pouvoir wala nan ngay def ba garder sa pouvoir. mu doon gëstu boo xam ne Robert da koo def ci borom pouvoir yi ci 3 junniy at yu weesu. mu tënk ko nag ci 48 lois yu mu wax ni mënul ñàkk ci képp ku bëgg a am pouvoir. même yow mi pouvoir taxul jóg réere loolu mën na laa andil ay problème ci sa jëflante ak nit ñi. bul xaar ci téere bi nag ay orientation ci wàllu njikko parce que ay gëstu la yoo xam ne ni mu ko gisee rek la koy waxee. moo xam arrangé na la wala déet dëppoo na ak say règle ak say base wala déet. waaye li leer mooy boo toppee téere bi di nga xam ni borom pouvoir yi ñoo ngi koy jëfe bu baax ci seen i jëflante ak nit ñi. balaa ñu ciy sori nag ñu lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. loi numéro 1 mooy bul wan sa chef mukk ni yaa ko supérieur. ñëpp ci ñiy jiite dañuy jàpp ni ñoo raw ñin jiite ñoo leen gën a muus. léegi yow boo leen wanee ni yaa leen féete kaw loolu menace lay doon ci ñoom ndax dañuy jàpp ni mën ngaa nangu seen place wala nga xeblu leen ci kanamu nit ñi. moo tax muy wax ni dee leen wan chaque jour ni ñoo la féete kaw. loolu day dalal seen xel day tax ñu bëgg la ndax duñ gis ci yow benn danger. loi numéro 2 bi mooy bul wóoru say xarit ba mu ëpp da nga fexe jariñu ci say noonu. foofu da lay digal nga moytu say xarit ndax day wax ni mën nañ laa wor ngir soxor wala fiiraange. te xarit bu soppaliku noonu moo gën a garaaw fuuf ndax day xam say plan ak say point faible. te boo leen jiitee ci wàllu liggéey day jafe loolu ñu déggal la parce que xarit gi la ñuy gis ci yow waaye duñ gis njiit gi. bu dee da ngaa embauché koo xam ne sa noonu la woon nag dina def kéem kattanam pour mériter sa confiance. loi numéro 3 mooy nëbbal say intention ngeen mën a réaliser say rêve. foofu da lay conseillé ngeen nëbb say intention bàyyi nit ñi ci lëndëm. bu ko defee duñ xam lan nga bëgg wala lan ngay waaj ba koy mën a yàq. saa bu nit ñi xam li nga bëgg day fekk yàq ko wees na. mu ni pour loolu nag da ngay nëbbu li nga bëgg a def wane li nga bëggul comme si loolu moo la tax a jóg. mu ni boo defee loolu nag day doon benn xeer bu jëm 3 picc yu bokkul. bi ci njëkk mooy wan gi nga leen di wan li la taxul jóg. ci loolu dañuy jàpp ni nit ku ubbeeku nga ku am ci ñoom confiance nga ba leen di wan say projet. bu ko defee dañu lay bëgg ngir loolu. ñaareel bi mooy di nga nëbbu sa intention ba kenn du ko xam. ñetteel bi mooy da ngay bàyyi say noonu ñuy concentré wu ci mbir moo xam ne yow taxulaa sax jóg. li ñu la bëgg a wax ci loi bii mooy boo waree jàdd droite signaleel gauche. boo waree jàdd gauche nga signaler droite. loi numéro 4 mooy niiwalal say wax. maanaam del wax li mënul ñàkk bu jeexee nga nopp ndax wax ju bëri day tax nit ñi duñ la respecté. wolof day wax ni xaj buy mbaw du màtte. dellu wax ni bërigo bu fees du yëngu. foo fekk borom pouvoir yi nag duñ bëri wax ndax saa bu sa wax bëree rek mën ngaa wax musiba. benn borom xam-xam day wax ni def musiba te noppi sax moo gën a jig njiit kam wax musiba. 5e loi bi mooy réputation mooy base pouvoir kon sàmm ko loo man. foofu day wax ni réputation bu baax mooy tax nit ñi respecté la. bu baaxul nag mooy waral nit ñi di la attaqué wala ñu lay xeeb. ku nekk ci ñun xam nga nit koo xam ne da nga koo respecté woon benn bés nga dégg ci moom lu tax nga xeeb ko ba faaw. kon sàmmal sa réputation bu baax bul nangu sa der di yàqu ak lu mën a xew. wolof day wax ni fa yow la àgg du mën àgg fa. maanaam bu sa der xasee ba yàqu dina jafe lool nga fexe ba nit ñi amaat ci yow confiance. kon defal sa kéem kartan ngir rafetal sa réputation da nga fexe ba sàmm loolu. parce que comme liñ la waxoon mën ngaa passé ay at yu bëri ngir tabax sa réputation mabbu lépp ci benn bés. fexeel ba créer ci sa bopp ay jikko yu baax comme baax wala jub wala muus wala oyof. nga fexe ba wan ko nit ñu bëri bàyyi ko mu tasaarool société bi. misaal tey boo doon jëflante nit ci wàllu xaalis di nga laaj ba xam lan mooy jikkoom ku jub la wala déet. yaakaar naa bu nee la jubul ñun ñëpp xam nañ la ciy topp. loi numéro 6 mooy fexeel ba nit ñi remarqué la ak prix bu mu mën a jar. foofu day wax ni nit ñi mbir yi ñuy considéré mooy yi ñuy gis. amul kenn kuy considéré lu mu gisul. moo tax mu ni bul nëbbatu waneel sa bopp boo nekkee ci biir nit ñi pour ñu bañ laa ignorer. mu ni defal lépp loo mën a def ba tax nit ñi di la tudd jàppee la benn héros. loo xam ni moo lay wutale ak nit simple yi. moo xam nag ak noo mën a def ba àgg ci loolu. ndax nee na nit ñi di la attaqué moo gën fuuf ñu lay ignorer. defal loo mën a def pour nit ñi di wax ci yow. parce que nit ki feeñul moo ki musta judd ñooyam. loi numéro 7 mooy jariñul ci liggéeyu nit ñi. waaye fexeel ba considération bi doon pour yow kese. foofu day wax ni utiliser xam-xamu nit ñi ak seen doole pour àgg ci say objectif. loolu mën na laa dimbali nga économiser sa énergie ak sa temps te dina gën a gaawal sa liggéey.
mu ne du yàgg dara nit ñi fàtte ñi la dimbali woon di la tudd yow kese. misaal ñi ñuy wax ni ñoo créé ay mbir nekkul ñoom dong ñoo ko créé waaye am na ñun doon liggéeyandool ba mën a taxawal lool tey seen tur rek ngay dégg comme si ñoom dong ñoo doon def lépp. mu ni bul defal sa bopp lu la keneen mën a defal ndax temps dafa riche te dafa gàtt boo bëggee di defal sa bopp lépp sa énergie day jeex te doo àgg fi nga bëgg a àgg. tan day jot ci lekkam saa mu def benn effort wala mu jël benn risque day bàyyi ba yeneen rab yi rëbb mu ñëw jël ko. bàyyil xel bu baax nag tan yi la wër balaa ñuy jariñoo li nga def sa kéem kartan pour taxawal ko. loi numéro 8 mooy xëccal nit ñi ci ñuy def li nga bëgg. mu ni boo fexee ba nit ñi di def li nga bëgg di nga leen mën a contrôler. mu ni li gën nag mooy fexe ba say noon bàyyi seeni plan liggéey ak yow ci li nga bëgg. pour loolu mën a am nag da nga leen di wan avantage yi ñu mën a am bu ñu liggéey ak yow bu ñu xasee ba dugg nga attaqué leen forcer leen say loi. benn borom xam-xam day wax ni bu rëbb ay kéwal bu leen tegalee ñam wi mu leen di naxee du jam kéwal gi njëkk a ñëw di fóon lekk googu waaye day bàyyi ba yépp ñëw mu soog leen a jam. ñaata chef d'état nga xam yu def noonu ak seen ay opposant nekkul ni pour nga am pouvoir da ngaa war di mettil ak di jaay doole foo toll. léeg-léeg day laaj nga teg ay fiir pour mën di jàpp say adversaire pour loolu mën a am nag faaw nga contrôler say émotion bañ a wane sa mer. dañuy wax ni bu fekkee mën ngaa fexe ba say noonu gasal seen bopp seeni bàmmeel jërul nga yàq sa temps mukk ci di leen ko gasal. 9e loi bi mooy amal victoire ci say jëf pas ci say wax. victoire bi gën a rëy mooy bi nga am ci say jëf saa nga wax benn mot. bu dee victoire bi nga jàpp ni am nga ko ci ay wax nag li muy bàyyi ci noonu ak mbañeel moo ëpp fuuf njariñ yim lay indil. nit ñi amuñu soxla ci dégg say werante waaye liñ bëgg mooy gis say résultat. loi numéro 10 mooy moytul nit ñi négatif balaa ñu lay wàllu seen feebar boobu. nee na ñooñu boo leen gisee mën ngaa yaakaar ne mën nga leen a dimbali waaye boo leen jegee doo def lu dul ànd ak ñoom suuf dañuy andil seen bopp ay problème indaaleen la yow ay problème kon àndal ak ñi réussir àndal ak ñi heure pour ñu wàll la seen chance boobu. bul fàtte liñ la waxoon ne booy ànd ak juróomi borom xam-xam yaa la ni juróom-benneel booy ànd ak juróomi riche yaa la ni juróom-benneel waaye booy ànd ak juróom ñu négatif tamit yaa la ni juróom-benneel. nit ñi négatif nag foo leen fekk dañuy victimiser wu loolooy tax nga leen di yërëm waaye dañoo fort trop ci wàlle seen jàngoro jooju. loi numéro 11 mooy fexeel ba nit ñi di la soxla maanaam nga doon koo xam ni mënoo ñàkk ci seen dund pour nga mën a garder sa liberté ak sa indépendance ci nit ñi fexeel ñu lay soxla chaque jour pour réaliser seen ay rêve waaye bu leen bàyyi mukk ñuy xam mbir yi tax duñ la soxla. mu ni objectif bu pouvoir mooy nga fexe ba nit ñi def li nga bëgg ci seen coobare yoon bi gën a gaaw pour àgg ci loolu nag mooy nga fexe ba ñuy basé wu ci yow xam ni kenn du ci mën a dem sans yow wala dinañ perte temps bu bari pour am keneen ku mel ni yow. bul bokk ci ñu yaakaar ni pour am pouvoir li gën mooy bañ a jaxasoo nit ñi déedéet lii tabax pouvoir mooy relation ak nit ñi ndax di nga soxla ay alliés di nga soxla ay partisans pour nit ñi di la soxla chaque jour nag bëri na yoon waaye bi ci gën mooy nga am compétence yu ñu amul. loi numéro 12 mooy jëflanteel ak nit ñi ci ni mu gën a rafetee. jëflanteeg nit benn jëflante bu rafet mën naa effacer fukk yu ñaaw yoo defoon jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet mën naa ubbi sax xolu ñu la bañ te bu xol boobu ubbi ko ci yow rek mën ngaa def loo nit ki lépp loo bëgg parce que nit ñi nekkul mental la ñuy doxee waaye sentiment la ñuy doxee looloo tax boo xamee fi nga leen di jaar mën ngaa am ci ñoom lépp loo bëgg mu ngi mel ni nga jox nit ki benn cadeau balaa nga koy def loo dara bu boobaa am nga meilleure chance pour mu def li nga bëgg. benn proverbe bu chinois day wax ni joxeel balaa ngay jël boo joxee nit ki ba pare du seetlu sax li ngay jël ci moom boo xasee wan nit ki nag ak dëggu ci seen première jëflante ba mu xas jàppale ku dëggu dina jafe lool mu changé gis-gis boobu. loi numéro 13 mooy tiireel ci intérêt ki ngay jëflanteel amul tiire ci yërmandeem wala ci reconnaissance am foofu li mu bëgg a wax mooy boo soxlaa ndimbal ci nit ki bul ko fàttali loo ko mus a defal wala loo ko mus a mañ ndax loolu day tax mu daw la wala muy wut ay lay li ngay def mooy wax ko njariñ yi mën a am ci dimbal googu mu lay dimbali defal sa yitte yëpp ci lan la ko loolu mën a jural boo ko convaincre di nga gis ni dina def li nga bëgg comme si yëfi boppam la. mu ni pour nga am pouvoir nag da ngay soxla di jëflanteeg ay nit yu la ëpp pouvoir faaw nga xam nag nit yi ngay jëflanteel ban genre nit la ci lan la intéressé wu bul jaawale nag li nga bëgg ak li mu bëgg moom ñu bëri nag ñoom dañuy jàpp ni ci seen soxla rek lañ war a concentré wu ki nga jàkkaar loolu nag sa soxla du soxlaam moo tax du intéressé wu sax ci li ngay wax parce que yàqataan rek lay doon ci moom waaye néew na nga jaar nit ki ci li mu bëgg te amoo ci ndam képp koy jëflanteel fexeel ba xam ban genre nit la lan la bëgg ak lan mooy ay intérêt nit ki mën na laa yërëm defal la dara waaye loolu du continuer bu fekkee intérêt ma nekk ci yow nag mën naa jëflanteeg yow fekk mi ngi gis intérêt ci yow. loi numéro 14 bi mooy waneel xaritoo pour doon espion foofu day wax ni loolu bokk na ci li lay dimbali pour nga xam secret yi say concurrent mu ne li gën nag mooy nga espionner sa bopp wala nga jël ay nit ñu lay espionner bu ko defee di nga mën a xam lépp lu ñuy waajal contre yow exploiter bépp occasion pour xam li say concurrent bëgg ak seeni point faible mu ne li war a nekk sa objectif mooy nga xam li ñuy waajal pour nga mën koo contrer nekkul ni nag nit ñi ku nekk la ñuy wax seen ay mbir
looloo tax mu ni la faaw nga jege leen comme seen xarit pour mën a xam li ñuy waajal. ci làmb da ngay gis ni mbëri dañuy sonn pour xam seen adversaire, xam ay point faible am. bépp adversité boo gis nag noonu lay demee. loi numéro 15 mooy écraser sa noonu complètement. foofu day wax ni sa noonu boo ko jekkoo écraser ko carrément. mu ni xal ak lu mu ndaw ak loo ko xeeb mën naa fay taal ak daay. loolooy li olof di wax xeeb xal mu lakk sa dàgg. lu xal ndaw ak lu muy gëmm li lay noppal mooy nga fay ko complètement. saa boo jekkoo sa noonu nag boo ko écraser wul bés dina ñëw mu jógaat pour venger wu. boo jekkoo baale buñ la jekkoo rek def la ko. parce que ki nga jàkkaarloo li mu bëgg mooy débarrasser wu ci yow. kooku boo demee ba jekk ko arrêté yaa ko may courage ak doole pour mu jógaat jàkkaarloo ak yow. day mel ni jaan ji nga blessé bàyyi ko bu la jekkoo ni mu lay def. 16e loi bi mooy del raar ndax nit ñi gën laa respecté gën laa teg sa place. marchandise mi nga xam ni foo tourné gis ko du am prix ci marché bi. noonu la demee nag ci nit ki bu fekkee fuñ tourné gis la fuñ tourné dégg la. dootuñu la jox respect bi la waroon a jox. mu ni boo nekkee ci nit ñi bañ gis la ba am xalaat bu rafet ci yow effacé wul. pour ñu gën a wax ci yow gën laa bàyyi xel. loolu moo waral nit ñi am pouvoir duñu yàgg fenn fu ñu dem ba nit ñi gis leen ñu dëpp. yow tamit noonu nga war a def da ngaa war a xam kañ ngay génn ak kañ ngay raar. ci commencement bépp relation nag day laaj ngay teew ñu di la gis. parce que instant boobu boo raaree day yomb loolu ñu fàtte la. moo tax teewal ba assurer sa place nga soog a nëbb. lépp lu raar rek nit ñi dañ koy bëgg. kon utiliser raar boobu pour ñuy joxoo sa gëdd teg sa place. loi numéro 17 mooy nekkal ku kenn mënul dàkk. nit ñi ay habitude moo leen di yëngal. moo tax ñuy bëgg ku wel ni ñoom nga xam ne dañuy xam lépp lu mu bëgg a def. ndax loolu day tax ñu sentir ni mën nañ laa contrôler. mu ni moo tax nëbbal sa yéene ci di def ay jëf yu leen bett wala yuñ comprendre. loolu day tax duñ la mën a contrôler te dañuy sonn ci di xalaat dan ngay waajal. li nit ki gën a ragal mooy li ko bett. borom téere bi day wax ni looloo tax ñu ragal ngelaw yu tar yi ak tremblement de terre yi. parce que duñu xam kañ lay dal ci suñ kaw. te buñ dalee ci suñ kaw it dañuy continuer di tiit beneen ñëw. mu ni noonu la xaw a mel nag ci ñi la bëgg a fakastal buñ xamul li ngay waajal. moo tax day baax nag léeg-léeg nga def lu kenn mënul woon yaakaar. loolu day tax kenn du mën a contrôler say plan. te say noonu fu mu toll dañuy tiit parce que duñ xam li ngay waajal. loi numéro 18 mooy bul def barrage sa diggante ak nit ñi. parce que barrage boobu menace la bu lay menacé te du la aar. àdduna place bu danger la bu fees dell ki noonu. moo tax kenn ku nekk war ngaa aar sa bopp. loolooy waral nga yaakaar ne sori nit ñi mën na laa aar. au contraire nag danger lay doon ci yow. parce que day tax doo am information yu baaxee ci heure bu baax. day tax nga neex a song. dañu lay song comme ni animal yi def bu ñu séenee benn animal bu beru. li gën mooy nga jaxasoo nit ñi fexe ci am ay alliés. parce que mbooloo rek mooy kiiraay bi la mën a aar ci noonu yi. li ñu jublu ci loolu nag mooy nga nekk koo xam ne fu ñu la fekk da ngay beru. loolu mën naa indi ay feebaru xel ba ci sax dof. comme nim ñuy dalee bu ñu gisee kuy beru lu bëri dañuy jàpp ni ñuy bëgg a dof. nit naturellement dafa social. maanaam mënul bañ a jëflanteeg nit ñi. pouvoir nag pour nga am ko faaw ngay jëflanteeg nit ñi. njuumte bi ñu bëri di def nag mooy bu ñu amee problème dañuy bëgg di beru duñ jëflanteeg kenn. loolu danger la boo xam ne day gën a yokk say problème waaye du la aar. loi numéro 19 mooy xamal ki ngay jëflanteel balaa ngay lor kenn ci erreur. adduna dafa fees dell ak ay nit yu bokkul. bul yaakaar ni nag ñëpp ñooy bokk nu ñuy jëlee stratégie yi ngay teg. am na ñoo xam ne bis boo leen defee loo leen warut a def di des ci seen dund yëpp dañ koy passé ci di venger wu ci yow. ñooñu ay tilli lañ yu sàngoo deru bëy. kon xamal ni ngay tànnee say ennemi balaa ngay dugal sa loxo ci paxum jaan. mu ne am na ñeenti nit ñoo war a moytu nag booy jëflanteeg ñoom na nga vigilant bu baax. ki ci njëkk mooy kuy rëy rëylu. kooku danger lay doon ci yow saa bu gisee ne da ngaa menacer place am. wala def nga loo xam ne yaakaar na ni mën na koo wàcc ci bëti nit ñi. léeg-léeg nga def ko lu ndaw jàppe ko kaf mu répondre koog violence bu la bett. ak lépp loo bëgg ci moom jërul risque boobu. deuxième bi mooy koo xam ne lâche la. kooku nit lay doon koo xam ne du wóolu boppam. saa bu sentir ni def nga ko loo warul def day commencer di la attaquer suuf. li ci garaaw nag mooy doo ko yëg feeg demul ba trop tard. troisième bi mooy ki nga xam ne méfiant la. kooku mooy ki nga xam ne li mu bëgg a gis rek lay gis ci yow. te en général li gën a bon rek lay gis. te kooku day yaakaar ni ñëpp dañ ko bëgg a lool. kooku nag moo gën a néew danger nag fu mu toll day sikki sàkka. waaye sikki sàkkaam boobu nag saa bu jëwee ci yow surveiller ko te nga préparer sa bopp. quatrième bi mooy jaam ji nga xam ne du mos a fàtte vengeance am. boo jotee ku mel noonu nag du la woon benn sentiment buy tax nga xam ni am na lu ko métti. day xaar ba am occasion rek venger wu te du la mos a yërëm. loi numéro 20 mooy bul nangoo wékku ci ginnaaw kenn. koo yi rek ñooy wut ku ñuy faral ci coowu ñeneen ñi wala ku ñuy bedd. boo bëggee am sa indépendance su bopp bul nangoo topp ci ginnaaw kenn. boo amee koy topp na doon sa bopp ak say xalaat. loolu day tax nit ñi daw jubal si la parce que ku nekk da lay bëgg a xëcc ci kaawam. nit ñi bu ñu xësee sentir ni moom nan la rek mënatoo am benn pouvoir ci seen kaw. nga am sa indépendance su bopp nag dina tax nga gën a am pouvoir. ndax dañuy concentré wu ci yow ak nan lan war a def ba am la. may leen confiance nag maanaam bàyyi leen ñuy dundee yaakaar. waaye bu leen mës a bàyyi ñuy assuré ni am nan la.
pouvoir day aju ci ni la nit ñuy gisee moo tax faaw nga am ay pexe pour rafetal gis-gis boobu bokk na ci pexe yooyu nag nga bañ a dénk sa bopp ci kenn wala ci ñenn bu ko defee ñaari camp yëpp a lay respecté da ngay mën a jëflante camp yëpp bul musa wut nag fooy far ci ñaari camp yooyu tànnalal sa bopp say combat gis boo duggee ci combat boo tànnul résultat bi mooy da nga koy perte benn proverbe bu chinois day wax ni bu kéwél yi di xeex rëbb bi rek moo ciy jariñu nga doon rëbb biy jariñu nag moo gën fuuf nga bokk ci kéwél yi ñuy jariñoo fii lañuy yem ak yéen tey di leen jox rendez-vous ak deuxième partie bi ci lu yàggul dara incha allah question du jour bi nag mooy ban jàngat nga am ci téere bi maanaam lan mooy sa position ci téere bi yow ñu lay ñaan nga wax ñu ko ci commentaire yi di leen fàttali ngeen abonné ci chaîne bi tay vidéo bi te ngeen partagé ko képp ngeen yaakaar ni mën na koo jariñ